Lagi suluh abel menyari gini waay. Way xali xanaa danga dof yow yoruma ins bi sama dépense kër rek laa yor te xanaa duma la ko jox nag sama njaboot di añee ndox ak cere laalo. Bul wax loolu waay, suba ma fay la de. xali yoruma sama boppama la gënal du bañ naa la yow tamit adunay xel jamonoy bët mon ami. Ah bon danga mer xali jarul mer de dëkk bee dëgër Sénégal dafa metti te du ci yow du ci man ci coronavirus la. mais xali man dama am benn deal boo xam ne bu ñu ko defee tey man ak yow ku ci nekk dina wàccaale lu ëpp fukki junni. Lagi suluh fukki junni laa dégg de. waaw xali mën na kaa ëpp sax mais nag deal bi dafa laaj nga am fit de ñeme nga wala. waaw waxal deal bi waay. deal bi agression la. waaw ay agresseur la ñuy doon di dogaale nit ñi di nangu lu ñu yor. Lagi suluh agressé wóorul de. yow nag lii moo la yàq xaali danga tapet yow xolal toppal sama ginnaaw rek toppal samay mouvement man maay gérer lépp. xolal bu ñuy agressé dañuy changer langage nag foog ñu wax waxu bandi. xolal dema woowee Mr Killer man ma lay woowee l'homme au couteau. l'homme au couteau nga may woowee. waaw yaay borom paaka bi xaali xolal may ma dugg gàlle génne ñaari paaka nga jël benn ma jël benn ñu dem joobi. l'homme au couteau xolal toppal sama rythme rek bàyyil ma may njëkk a wax. Lagi suluh am na kuy ñëw de. yow xaali waxuma la bu ma woowee sama tur yow loolu wóorul bandi yi agresseurs yi dañuy am ay surnom nee naa la dee ma woowee Mr Killer. Mr Killer am na kuy ñëw de. noppil nag noppil bàyyil ma gérer ko. miss taxawal yow foo jógee. fu ma jóge lu sayoon paa yu màgget yi toll ni yéen di dogaale ma di ma laaj ci fu ma jóge. gis nga yow ni ma la gisee nii xale bu dal nga may ndural waaye datoo ko defati ñun ay agresseur lañ génneel li nga yor portable ak xaalis yëpp bul bàyyi dara. yee ay man tey laa waaru man ay paa yi agressé ay waay Sénégal yàqu na waay. mais yow mën nga tëj sa làmmiñ wala mënoo ko. kay noppi naa. Mr Killer ki jigéen la waay bal ko waay. noppil yow xanaa nekkatoo ko doonal waga bokk. miss man la Mr Killer yow agresseur international nga dajal. wala bokk soo génnewul li nga yor dinaa la corote yow gaawal na gaaw génneel li nga yor. acca tegal fii na gaaw. acca tournel ta daw balaa ma lay jam gaawal. ëppatalaw xale bi gaaw na de kii de moroom melax. xaali am na ku may seen de nañu ko rëppatal waay soo ko ñibbi ba suba. taxawal yow génneel li nga yor na gaaw. mais kii xanaa dafa mandi ñu nay agresseur la ñu mag génneel li nga yor wala ma ray la na gaaw. dama lay jëm de doo gën nekk par gi yow. xam nga li nga nekk jigéen moo tax ma yërëm la bëgguma la jam. père pare ngeen yéen wala. way sama ndey mete. maa fi teg naa paaka bi dañuy agresseur de dañoo doon foo ak yow rek. bul tiire ngir yàlla arrêté tiire yi. bokk ma si de yoruma dara de Mr Killer mooy agresseur bi de. day fen doo bàyyi kàcc man ma tudd Alaaji Suluxu Njaay nga naan ma Mr Killer. waaw seetaan nga ba pare. déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. Je vous aime. I love you.